mbokk mi ñu seetaan ngir nga am yeneen vidéo yi abonné wul nga laal cloche de notification bi nga amee vidéo yi te partagé ko. dal asraari yow borom secret yi wan ni xali ak mayya allaati ya nga xam ne xad ax jal na gàcceel nañu mooy cosaan waaye booy jàng yi moom laati xadax jal na rek ngay jàng xad ax jal na gàcceel nañu xàqan ci dëgg-dëgg kulla da maayin gépp géej yaa man yow mi nga xam ne yu rab bi dana tërbiya bi maa ca la nga xam ne rabba yare woon na ar rasul yonante bi bi ci moom fadat ka jot na la nafsi sama bakkan wa awlaadi ak samay doom wa abaayi ak samay baay daa waxati sëñ bi woo ko ci yenti way wayu njëkk yi mu ne ko yow sama sang bi satoo ci habibullah di sama wéerukaay yow mi nu gindi ci alquran ak hadis yow mi yàlla may fattu ubbil la may la kasfu mooy wan la secret yi yow mi nga xam ne yaa ñu dàqal lépp lu lëndëm yow mi yàlla may ay leer may la ay secret may la ay may yoo xam ne ci dëgg-dëgg rusloo na géej ndax daa baree bari ba may daa baree bari ba rusloo géej yow mi nga xam ne yaay tarbiya taalibe yi ci li nga xam ne rek moom la yonent bi daan tarbiya saxaaba ya ne ko yow day sama bakkan ak lépp lu ma am muy doom mbaa baay muy leneen def naa ko muy sa njot loolu nar a jot rek na dal ci man maag ñooñu ma tudd te bàyyi la fi inni naka man raaytu ko gis naa la tooni ngay doyluloo almu'dimiina way ñàkk ña maxan boole seen fa jiitu dama dikkal baabaka sa buntu abu xii di sàkku xayra ixnaa in ngën ji ak doyluloo dama laa gis ñu ñàkk ñi bu ñëwee ci yow nga jox leen a jox bañ doyal sëkk moo tax ma ñëw nag ma itam bëgg nga jox maa jox ba doyal a doyal fekk li mu wax du alali àdduna daa jublu barkeeg ngërëm ak àgg ci yàlla kamara aytu ko ni ma la gisee tux yi ngay dundal xal ba di dana sin xolub borom tir faj ituma dikk xobban ngir sopp li tatt xiirin ñel ak laabal wa xiyaayin akuk dundal dama gis bu nit dikkee mel ne xolam dafa dee te tugub nga raxas xol ba mu set delloo xol ba muy dund ba mel ni mësta dee may itam ma ñëw nag bëgg nga def ma noonu sama xol bii dafa tilim fóotal ma ko sama xol bi daa mel ni sax lu dee dekkalal ma ko anshatta yaa ngi xamle balata ful jin lu réer loo xam ne ak may la kunti goog ne kon naa man mii naa shidaha di aji laajte ko waxadd hodiitu te jubaleef na ma di insha din jëm ci sadd way wa insha in ak sos xasida ne ko dama laa dégg nga yëgle naa kuréer ga nangam te li ngay wax naa ko kuréer le man moom lay laajte loolu mooy may gu dijji may gu rëy rëy daa mel ni moom laa dégg nga naa ku ko soxla waaye te fekk man moo ma tax a jokk damay ñëw nag bëgg am may gu dijji googu moo tax ma saddo yi di sos xasida gi cham lii sama mbooloo mujj tam yi hun aji dajaloo la bika ci yow al yow ma tey jii yaa ustaazu yow ustaaz bi waxad tafarraqa te teqalikoona xan yi walis ma cham lul la waa ay mbooloom tartar li mu ñëw gut ci yow daa mel ne samay mbir dara jagu ci woon lépp tasaaroo waaye bi ma ñëwee dafa mel ne lépp jagaat na lépp awaat ci yoon la tasaaroo koy mooy tiis yeeg njàqar yi nga xam ne ñoom waroon taj kapp ci wet gu ne ñoom ñoo tasaaroo waaye leneen lu yàqoon lu ne defaru na ndax sa mbaax lakum ñeel na leen xalaa kulli xalqillaahi ci mboole mbindee fi yàlla yi jàll màgg na yedun loxo wala xéewal tuula lu gën a gudd tanoo bu loolu dana wóotu manaa ban naari wóotukaayu sawara wal maay ak ndox ndax fan naaru sawara wa lam ta alu du gàttañ lu xarxan ci ak lakk lil xaddu yi ñeel noonu ya maxan boole seen wal maaw ndox ma
lam ya alu du gàttañ lu nafan ci njariñ lil ahibba yi ñeel soppe ya dana ko mbindee fi yàlla yépp yàlla la baaxe nga mel ni ci ñoom bu dee ci ñenn ñi ñu mat a jariñ danga mel ni ci ñoom ndox di leen jariñ noonu yàlla yi mat a alag nag nga mel ni ci ñoom sawara di leen lakk xam ne su mbir daa dajale ñëpp ak fépp laa xay ba déet benn xeetu sikk fii ku muy nekk ci yéen siwaa naxari simaani lu may loj way duuf ya wa iqaadil xudóori ak taal cin ya li dayfin ñeel gan jaayin ku di aji xiif jaayin ku di aji dikk amoo seen sikk su may ku dikk te xiif fekk nga defar ay gëléem ak yeneen yu duufa duuf te yàlla rek tax taal lu cin yi ñuy togg te lexal jaami yàlla yi ngir yàlla rek moo tax nga di ko def loolu de bu fekkee am nga sikk mooy su sikk loolu la ñuy wax ta'kiidul madhi bima yushbihu dhamm maanaam feetleew tagg luy nuru aw xas ndax bu ne amu sikk lu may tamit lu may jooju sikk la fekk la mu wax boobu aw tagg la boole ca du sikk tufut yi da nga maye al uloofa junniya da nga jubale junniya ilaa man jëm ci ka nga xam ne jaa a dikk na yàpp lu buhaa di leen sàkku min kuy naw xin ci wépp xeet bila man ci lu ñax wa isaayin akuk lor da ngay maye ay junni ci xeetu lu ne leen lu ne ay junni nga cay may ñu ñëw di ko laaj si te du yàgg ba nga ñax ca kenn ñax mooy defal kenn lu baax ba noppi di ko wax naa ko yow day maa la nàngam bu lu ko nag man nàngam loolu mooy man lu day yàq lu waaye defoon ci lu baax parce que suñu borom naa laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha bu leen def lu baax ba noppi di ko yàq ci ñax mooy di ko wax di ko siiwal di wax kooku naa ko maal nangam mbaa nga lor ko ci di ko nett li ko wax ne bëggutoon mu yëg ko moo tax mu indi fi ba tey wa isain ji mu tolloog bil manni wal adha ay junni ngay joxe ci xeet lu ne ña ko aajowoo te yàlla rek tax doo gis sa bopp sax ngay jàpp ne yàlla liñ jox rek mu jaare ci yow yabnal karimi yow doomi aji tedd ja al karima jadi aji tedd ibnil karimi kay doomi aji tedd ja al karimi ji aji tedd ibnil karimi kay doomi aji tedd ja al alimi kay aji xam al mudhibid da'i kay aji dàq jàngoro mudhib daa bàyyi ko ci adhaba demal na mu yóbbu na rek kon ma ngay dàq moo gën a yomb xam wabnal wali tey doomi wali wa alxali way aji kawe boo ne alxali muy naat ci alwali boo ne alxaliya mu dellu ca ibna nam defe woon fe alkarima ibnil wali kay doomi wali wa ibni dellu ci wali ji ki mu daafire alxali kay aji kawe ibnil wali kay doomi wali wa alxali way aji kawe zarfi xaliyaayin kay ndabal kawe xud jàppal xidmatan ab liggéey min muridin bàyyi ko ci ab taalibe laa xinaa boo xam déet njariñ wala déetum koom laxoo di ko ñeel xasidatan xasida la xadd xakaaxaa goo xam ne niru na ko badru zalma in weeru guddi gu lëndëm gu taratar dana ko yow mi nga xam ne dangay ku baax ñu baax meññ la nga xam ne mën nga ne da nga di ku tedd bàyyi ko ci ku tedd kookee bàyyi ko ci ku tedd kookee bàyyi ko ci ku tedd muy wéy rek ba ca ñu baax ñi mu yonante ba ak ay gaayam yow ci sa bopp ngay waliyu di doomi waliyu woowee di doomi waliyu muy wéy rek nag moom it noonu da ko ci noonu ne ko jàppal liggéey bi ma la liggéeyal muy xasida gi ma la jox addiya ndax amu am koom mu ma lay jox waaye kon xasida gi mooy saab liggéey xasida gi nag moo rafet ba weeru guddig lëndëm ni weer di rafete bu feeñee ci biir lëndëm noonu la xasida gi rafete bur data maddahin mbubum tagg la nu si jat bopp ràbbeef na ko ba min waalin nuha ci ràbbukaayu xel ya an nuha jamhu nuhyatin la min waal lañu wax kukk yat kukk maanaam ki ràbb sér loolu muy ràbbe yat woowu muy ràbbe moo tudd min waal wa turrisat te boroo def ko
bi maxaanin ci ay maxnaa misli jawsaan yu mel ne biddiwu jawsaa xasida gi lay wax naa daa mel ne mbubbum tagg moo xam ne xel mu rafet rafet moo ko doon ràbbu ñu boroodee ko nag ay maanaa yoo xam ne maanaa yu rafet rafet la ba mel ne biddiwu jawsaa kon day xasida goo xam ne rek baat yi dafa rafet maanaa yi rafet dikran muy ab xiik dafa waxu boobu dana kawe jamaalan ci ab taar kulla waaniyatin jëpp jongoma azrat xeebloona bi hindin ci hind wa asmaayin ak asma wa xamsaayin ak xamsa xadd faaxat kawe na sawaaxibaha ay moroomam bi husni wasfika ci rafeti sa melo ci rafetuk sa melo min ajli saa ngir lii xasadat xaa añaane na ko kullu xadraayin bépp xiik yàggal ñoo tuddee seen xasida jongoma bi koy jox kilifa mel ne ku yët jongoma ju rafet rafet mu ne ko ab xiig la ab njegemaar la boo xam ne moo gën a jongoma mboolem jongoma yépp boo ko gisee sa xel génn ci hind mbaa asma mbaa xamsa ay turi jigéen lañu te mu ne ko dara taxul lu may li ma ci wax muy sag mbaax ak say melo yu kawe moo tax mu féete kaw ay moroomam ba ay moroomam dañ koy añaane maanaam boo ko jàppee njegemaar te fekk na xasida la ne ko sa mbaax yi ma ci tudd rek moo tax mu féete kaw xasida yi ci des ba mel ne bu doon ab njegemaar nga ne jongoma la joo xam ne ay moroom yi jongomaam dañ koy añaane ndax féete gu leen féete kaw xaddu zufat toggeef na ko ileeka jëm ci yow mal arobati ci bisu ajjuma wata xakkam na nga àttewu nag valmada yow boroom lef ma an naa yi may aji sori fii qadri sadaax yi ci kem can nga bisu ajjuma laa togg séet bi yut la maanaam xasida gi bisu ajjuma laa la ko andil mu mel ne séet duma la wax ne la nang mooy ak canam yow yaay seet lu ci jekk ci can rek nga ne ma lii mooy can gi walay sa xayrukumoo déet kur liyéen ku fa an mu di ab nawle laxaa ñeel ko wa isa qabilta boo nangoo nag fadlan ci sa mbaax rek ci ngëneel fa yaa faw sii kon yéem naa sama texe bi a laa in ci ay xéewal damaa jàpp ne xasida gi muy jongoma ji yow rek yaa ko yeyoo moo tax ma andil la ko soo ma ko nangulee bañ ma ko delloo nag sa mbaax dong la te xam naa ne su boobaa texe naa ba noppi am naa xéewal yu amul àpp lam an taxil xaa sàccuma ko wa ma ba laxtu te jéggiwuma dayoo fii ko ci yow walam am ndax ku moo te tagguma leen bi xulu win ci ak teengal laa déedéet wa itrayin akuk jey intihaal mooy sàcc way maanaam fekk way jaambur nga ne maa ko way dane ko xasida gi yàllaa ma baaxe ma mën a way ko mu jëm si waaye sàccuma ko ci kenn jël way jaambur ñu wétlu ko naa la maa ko way déedéet waxuma ci tam lu ëpp ndax xam naa ne mënumaa wax ba àgg ci faa war a àgg ci sa mbaax ak say melo kon mën naa ne teengaluma jëwuma la fakkaa fi oo nii yàlla na ngeen fayanteeg man bi maa si istum te la leen soob bi nas jee ci sama ràbb fim ti daaxikum ci seenu tagg burdatan mbubb raw man ngir sàkku li asiyaay ñeel ay yëf xasida gi nga xam ne moom laa ràbb jox la ko seetal nag loo ma ci faye ci sa mbaax rek sa mbaaxa yow nag yàlla loola yaa koy xam yow nag loola yaa xam nu muy toll la dal kiraami nekk na fa way tedd ña nekk na fa gaayu baax ya mukaafaatun ak fayante muhabbabatun guddi gu ñu soppaloo wal jusu te benn xaaj hindahum fa ñoom hindahumoo yëtii dana dikke bi ajji saa in ci ay xaaj dane gaayu baax yi doo leen defal lum néew néew ñu fayale ca lu rëy rëy te buñ la joxoon benn xaaj mooy buñ la joxoon leel lu tuutee tuuti mu wecci ay xaaj maanaam mu wecc ay jóor yu bàyyi ko ci keneen seen leel lu tuutee tuuti wecc na lu bari keneen yartaaxu dana sigire lil bët li jëm ci joxe xindal madxi fa tagg ga kaf humoo seen téng mislartiyaaxi xaliilin mel ne sigirek ab xarit lil axillaa ay jëm ci xarit ya gaa yu baax yi boo leen taggee te yàlla tax seen loxo day sawar ci dal lay jox ni nga xam ne rek moom la xarit di maaree ka sawar ci teeru ay xaritam ak nam ciy bëggee
gaa yu baax noonu la ñuy bëggee ci joxe lañ yor boo leen taggee te yàlla tax wala sa lii déddi ñeel ma déddi ma ñeel minnatun ak ñax wala xéewal fii maa ci li nga xam ne aqul danaa ko wax lakum ñeel leen wala yaqumu te du taxaw insha yi sama sos bi ba'di shukri ci leen ni sant lii ma la tàggkat defuma ne dara la jàppuma ne lu ma war a wax naa la defal naa la nangam déedéet li ma wax ci yow du dara jàppi moo ko dara ne defal naa la dara ndax lu ma wax lu mu bari bari lenn ci cant ga ma war dong la li ma wax lépp daal weesuwut mënumaa sant lépp ma wax ca tuuti ca cant ga jasaakumoo yal na leen fay xayrama ngën ji la nga xam ne yëjj si dana ko fayee alkarimu aji tedd ja bi ca moom xanaa walisnu bi ak bari ridwaanin ci gën jaa màggi ngërëm wa irdaayin aku gërëm loo bi xaqi ahmada ci aqi ahmad taaha te mooy yonante bi taaha sayidi kay sama sang sanadi te sama wéerukaay xayril xalaayiq yi mi ngën ji mindee fi min maadin ci aji wéy wa min jaayin ak ci aji dikk salla yàlla dolli tedd nga wa sallama te dolli wóolu fii bat in ci ak tàmbali wa muxtatamin ak ci ak mucc rabbi sama boroom alayhi ci moom bila xaddin ci dul ab dayo wa in hayin akuk matale wa alihi ak ñooñam wa sihaabi ak sahaaba ya al muqtadina ña di way roy bi ci moom tax daadama limub la nga xam ne kaana am na mi nutxin ci ak tudd wa imaayin akuk junj maadaama li fi sax na tuqdaa dee fi faj la daa baabil kiraami fa buntub way tedd ña xawaa ijul muqilliina soxlay way ñàkk ña aqal la néewal na muqilun aji néewal mooy aji ñàkk rek min daanin ci aji jege wa min naayin ak ci aji sori dafa daañ la way ñaanal sëriñ bi ne ko yal nanu la yàlla fayal ndax nun mënu laa fay yal nanu la yàlla fayal ngën ji pay defal la ngërëm la féete kaw ci mboolem xeeti ngërëm yi gën caa màgg ci daraja yonante bi nga xam ne moo gën mboolem ñi yàlla sàkk ñëwee ak ñi teew ak ñiy ñëw yal na ko boroomam dolli nag teraanga ak jàmm moom yonante bi ci njëlbeen ba ci ak mujj te teraanga ja ak jàmm ja bañ am na lim ba bare bari ba toll ne lu waay ma sa tudd wax ko ak lu waay ma sa junj yeeg wax yi nañ bare daal yal na ni salaatu salaam bare ci yonante bi ak i mbokkam ak i saabaam li fekk nga xam ne ñu ñàkk ñu ngay ñëw ca gaa yu baax ya ñu faj seen aajo te fekk looloo ngi am rek yal na yàlla saxal salaatu salaam ci yonante bi ak i mbokkam ak i saabaam te ñu bare noonu mu wax walahu aydan alaa yëgal inna layla naka layla zabba dàq na naw mi samay nelaw xayaaluhaa jeeñeeram nga wa azlamati lëndëm lay lii sama gudd gi munzu xaaba diirub fàdduna xilaaluhaa teru teem la fa bittu tama fanaan kama baat ni muy fanaane assalimu ku jaan mat mukaa bi dan di aji jànkonteeg xumoo man ay njàqare ramat ni yoo xam ne sànni na ma nibaaluhaa seeni fet bi sumoo mi ci ay xeeti tooke dafa tàmbalee xasida gi ni boykat daan tàmbalee seeni xasida muy tudd jongama joo xam ne dañoo am lante woon jàmm mel dafa wëbatiku jàmb leen ñu jële ci aw naqar lool nag noonu la tàmbalee xasida gi ne Layla day mënumaa nelaw ndax di jéeñar jëmam ji mel ne dafa taxaw fi sama kanam ba mu demee ba léegi daa mel ne guddi la woon gu weer wa dem mu lëndëm këriis noonu la mel ci man ma fanaan mu naqari mel ne ku jaan mat te jaan ja tëxa lugg mais mënees koo lugg ma fanaane nag ay njàqare yoo xam ne daal ak ay tooke yoo xam ne rek ëpp na xel fa xus ñee sama njàqare yanqoo bii ko jug yanqoob la yanqoo bii yun mooy cosaan dafa woyofal yaay ji ngir woy wi walay liyee sama guddi gi naabix yi ko jug naabix la ba tey naabix yun la woon wa bii te ci man wala waniita te ajeef na bii ci man taysun ak tooy
mubb miita dirub dindeef na xibaaluha buumam ya layla moom nga xam ne mooma sori ma di ko jeeñeer tax na ma amee njàqare lu tiis mel ne yonente yàlla Yanqoob ba Yuusufa demee la amoon ci njàqare tiis fi mu nekk moom la amee ba tey waykat bi ñu wax an naabixatu az-Zubyaani yu te ngay jàng diwaanam ci Shu'ara dafa doon tudd guddi goo xam ne daa mel ne jaan da koo mat jaan ji doy waar joo xam ne neexuta lugg waxe ko waxin wu ñàng-ñàng mu ne nag sama guddi ne guddig naabixa googee lay mel ndax Layla moom ma sori ma boole ci xel mu tooy xel mu dem moo xam ne daal daa mel ne nekkatuma fi alamat nii sànni na ma xadaatal bay ni ci subag fasante ga mu ci subag teqalikoo ga xam dan ci ak tey bi ashumin ci ay feet fa faadat te baawaan dumoo yi samay rongoñ si jaaluha seeni ngës ka siyool ñi ngi mel ni ay yol wasaalat te mu songe bi say fil hajri ci jeesi tong baada wisaaliha ci gannaaw jokkam nga gannaaw jokkoonteem nga fa yàlla te genre ak neexoon sama xam xal yaxoodu ndax dana dellu si wisaaluha ak jokkoonteem nee na su bëgg li teqalikoo daal da koo tey mooy da koo jublu xool ma ay bët yoo xam ne bu ma ko ne jàkk day mel ni ay fett la ma jam day def fekkee jong ma ñoom dañoo amanteeg moom jooju cofeel bu leen xoolee jàkk day mel ne da leen a jam ay fett moo tax mu ne su bëgg ñuy teqalikoo daa mel ni daal dama sànni ay fett samay rongoñ tàmbalee tuuru nag mel ni ay ngës mel ni ay baag yu mag yu sotti ko mu ne nag gannaaw ba mu jokkoonteeg man moom Layla daawul batiku song maag jees yi jàmbu wan ma gannaaw xaw ma nag ndax dana dellu jokkoonte waat ak man amanteeg man wala am déet wala xëy ba déet benn sikk fiiha muy nekk ci moom xayra an na xawaamaha ndare naka taxawaayam ba xanal xatti kenn xeeji xattu la wa jamaaluha te taaram ba albadru mooy weer wa at tamaamu wa di mat amul benn sikk bu may taxawaayam bu jubbi te jekk ba mel ne xeej boobu ñu fudd ba mu jub xocc noonu la taxawaayam mel loolu de mooy sikkam ak it rafet ba mel ne weeru guddi fukk ñeent loolu mooy li nga waxoon dañuy feddle léeg-léeg tagg ci loo xam ne nuru ŋàññ ndax bu ne amul benn sikk bu may taxawaay bu jekk bu yem ak taar bu mel ne guddi weeru fukk ñeent loolu yokk aw tagg la te boo ko dee xool muy nuru aw xas xakataha niru na ko almaha nagi njaay àll yi xay nañ ci bët wa ar amuha seen kéwal yu weex ya nuru ko tulan ci ay doq waxal xaaluha te teqal maam tuma xaaluha topp njamam la njamul xaalam la balwal fata mooy musibam cam sax arab yi yàgg nañoo muróole jigéen ñi rafet ñi ay bët yàgg nañ leen muróole ay nagi njaay àll ba tey seen doq yu guddi yi jigéen bu guddee doq yàgg nañu ko muróole kéwél mu ne nag dane moom ay bëtam daa rafet ba doo wax ne daa nuru nagu njaay àll ay bët ngay wax nagu njaay àll moo koy nuru ay bët mooy nuru jigéen ji ak doqam dafa gudd te rafet ba doo wax ne da koo nuru kéwél da ngay wax kéwél moo ko niru teqal ma yi muy def ci ay tànkam ak njamul xaal la nga xam ne nag moom lay jamu bu ko góor ne jàkk rek day mel ne te tàggoo sagoom yàlla teg ko natt bu rëy rëy wa faraxun te kawar laxaagug ñeel na ko kël lay li mi ngi mel ne guddi nga xam ne faraxun day nekk mubtada laxaa nekk jaar mu juróor naat ci faraxun ko defee nag kël lay li làmboo xabar ji wal waccu te kanam nga badruhu mooy weeram wa waratbu la ali te aju tooye wurus lu nu faxruha mooy siiñam ma wa maqaaluha tey waxam ja daa wax ne jigéen ji kawaram dafa ñuul kukk mel ne guddi gu lëndëm këriis kanam gi leer nañ mel ne weeru fukk ak ñeent ci asamaan reexam nag dafa neex ay waxam itam neex tarafet mel ne
wurus lu tooy xëpp woo xam ne dañ koy door a génne ca génnukaay ba kon daa wax ne reexam day neex ba mel ne wurusu loolu ay waxam itam noonu neex ba mel ne wurusu loolu watam ci dana dox alxuway naa doxinu ndànk wa kan nasif yi mel ne aji màndi wa in badat ndem feeñ na bi sudd fi dujaa ci lëndëmuk lëndëm ya mbaa nga ne ci taruk lëndëm ya taxaaluhaa da nga ko jort shamsal dahaa yi muy jantub yoor yoor ba jigéen ji bu dee dox day jaayu mel ne ku màndi dafa rafet te leer kanam ba nga xamee ne bu guddi gi lëndëmee nga séen ko ngay defee ne ab jant la bu ne tàyyi ci digg bëccëg waaye du rekk ab rafetaay fa kullu jamaalin bépp taar xadd alaahu kawe na ko jamaaluha taaram ba wa kullu kamaalin gépp mat xadd alaahu kawe na ko kamaaluha matam ga jigéen ji muy tagg lay wax naa taaram bi moo féete kaw taar yépp matam gi moo féete kaw géppuk mat fa waaxan maa ngi yéem ak yéem li laylaa ñel laylaa ñu seet ne da cee teg law taddoomu xilaaluhaa daaneele lay sa taddoomu xilaaluhaa mel ne yaari xilaal yépp da koo def jamu xëy na nag su doonoon law ya doomu doonte dana sax xilaaluhaa ak xaritoom xilaalu boobu mu nekk masdar boo àggee feene walakinahaa waaye moom lay sa taddoomu du sax xilaaluhaa ay jikkoom lay gën a niru noonu waaye teewul nag yépp moom taddoomu yépp dañoo am taa nga xam ne day wane ne baat bi leen topp jamu taksir la daa mel daa bëgg wax ne cey laylaa bu fekkoon ne kum xaritool jàpp xaritoo ga muy sax rek di wéy kon day dana neex lool waaye moom nag ak xaritoom ak jikko yam lay wan dara du ca sax day naxi rek li ngay gis ci moom fi saasa nga daal di gis lu wuteeg moom laqad dal réer na nafsi sama bakkan fii mahaamihi xubbiha ci màndi ngi cofeelam xala annahu ànd ak naka lay mbir moo di dalaaluha réeram nga cànkuteem nga rusdun matu xel la day xaa fa moom sama bakkan dafa bëgg laylaa ba mel ne dafa teg njëxam xamatul fu mu jëm ngir rek bëgg gu ëpp gi nga xam ne kon bëgg gu ëpp gi ak càngute la waaye càngute gi moom sama bakkan da koy jàppe matu xel ak rafetu xel maanaam dafa bëgg laylaa ba teg njëxam sànku waaye càngute gi jàppiwu ko sànku da koy jàppe matu xel ak aw ca yoon wa laqad laama ni yedd na ma alxudaalu way yedd ya fiihaa ci moom wala ubal te faaliwu ma wa baana te feeñ na lii ñeel ma di ànnal makra naka warga bi sabbi ca soppe ba baaluhaa mooy mbiram ñi ngi may yedd rek naa ma yow daal ni nga bëggee laylaa xawma lu ko jar waaye man faaliwu ma ñiy yedd teewul nag ma xam ne moom mbiram moo di rek soppe bu mu am wor laa wor nax laa nax du matale mukk wala re fa daha kon nanga ko bàyyi waxubu te nga jàpp xalbaa naaga guy aji tal mooy naaga gu rëy wàjj naa guy aji rëy ay nenk tang ñaari yax ya séq ba di ci wet gu ne moo tudd ay nenk tang simil la tan guy aji gaaw ka xam ni ka kook day mel ni sa yitte in aya ndem lottal na alxitaaqa naaga yi doy gore rimaaluha seeni beeñ de bàyyil soxna soosu bàyyil laylaa mi ngay tudd te jël gëléem goo xam ne
day am doole lañu tagg ci gëléem yépp nekk ci moom loo bëgg ci ab gaawaay noonu lay gaawe jamono yi nga xamee ne ay moroomam aw ca beeñ ba te leen a sonal ba mënatuñoo dem ñu tële moom day gaaw ba mel ni sa yitte noo bëgg rek mu gaawe na ay moroomam day tële moom mu mel ni sa yitte noo bëgg rek mu ne demee taraaxaa da nga ko gis la daa baxri saraabi fa géejug njanux la safinatan muy kem gaal tajoobu kook dana dog alfayaa fi manding ya anna iyaati yedi way sori majaaluha seen wëndeelukaay bu naaju tàngi jër ba boo séenee yenn béréb yi day leer leeri mel nem ndox fekk na njanox rek la maanaam naaju tàng dong la day leer leeri mel nem ndox fekk na njanox rek la maanaam naaju tàng dong la waaye du ndox day jamono gëléem gi day dox mel ne gaal guy xotti ci biir am ndox lu àll yi sori sori rek ma ngay dem rek di wéy bi ta wii bi haa bàyyi ko nag mu wéy ca téppéeralam nga is aadiha ak booleem nga dox bu dégg bëccëg wa bi dul jotin ak ci ak yuq muy am rañaan ila an tuhatta ba dee fi sippi rihaaluha ay raxlaam bi diyaari ca kër ya te diyaari unaasin këri ay nit la saadatin ñu ay sang ahmadiya